NCA assurance santé famille Werwerle seen savon de Marseille Alfé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bii rëy yooyu ak USAID Breakthrough ñoo leen di may li ci yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal. jërë ngeen jëf milliards yu bari yi ñuy wax témoigné nee nañu terewul dëkk baa ngi tëmb ci ndoxu taw yi yëral xët mu njëkk journal bi li ko jaaxal nee nañu moo di keroog ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre 2020 président de la république Macky Sall moo wax ci làmmiñu boppam ne ci diggante 2012 ak léegi gouvernement bi dugal na ci xeexum inondation yi juróomi téeméeri milliards ak juróom benn yéenekaay bi nañu bu yàgguli dégg nañu ministre Omar Gueye mu ne programme bi ñu teg ngir xeex ko wàllu inondation mu di projet de liggéey bi ñu ciy def bu dee téeméer la juróom-ñeent fukk sotti na maanaam 90% yi journal bi nañu ak loolee ñu wax yëpp terewul benn taw la fi taw Ndakaaru ak banlieue di tëmb nit ñi delluwaat ci coono mbënd mi quartier yi lëmm la ndox mi nangu yéenekaay bi di la témoigner xëy di gëstu milliards yu bari yi ñuy wax ne dugal nañu ko ci xeexum inondation ci réew mi xaalis boobee fan la jaar La Tribune jaare ca bind ne ca Touba ca Mbour ak Kër Massar fa la jur jàngi inondation yi nekkee ne ci diwaan yooyee bari na fa ay nit yu ndox mi génn ci seeni kër gis nañu fayit askan wu dëkkee xuus-xuus bu amutub àpp Soham Wardini maire de Dakar ak Alioune Ndoye maire bu Dakar Plateau ñoom ñaar koy bu àppal leen ci defante Vox Populi nañu marché Sandaga moo leen féewale ne Alioune Ndoye nee na amul lu muy lam-laame marché Sandaga ci moomeelu Dakar Plateau la bokk yoonu ville de Dakar nekku ci loolee la madame la maire Soham Wardini du ko dégg marché bu Sandaga patrimoine ville de Dakar la journal bi xamal ñu ne conseil municipal bu ville de Dakar ngemb nañu Soham Wardini takkal ko jàjji ngir mu ñàkkante ko ak Alioune Ndoye ba marché ba des ci patrimoine bu ville de Dakar Vox Populi tënki ci xëtam mu njëkk ne Alioune Ndoye mi ngi ŋànk fi mu ŋànk te Soham Wardini naru ko may dara namm na ay weeyam ba mu ñëw di xaar ko ne ndong sa lise ko nañu fi mu nekk nii kay moom Soham Wardini bañu ci dara nee na li xew ci marché bu Sandaga xàmmewu ko akub génocide ay autorité yu kawe ci réew mi ñoo ko bëgg a def te ci commune bu Dakar Plateau la ñu ko bëgg a jaare Soham Wardini di xam ne ci journal bi ne dafa maar ci coow li avocat yu ville bu Dakar door nañu xeex bi ci wàllu yoon te moom Soham Wardini dana ci dem ba jeex la Sénégal nañu kon nag nañu xam ne coow li jeexagul léegi ndax Alioune Ndoye moom it fasu ko yéene bàyyee kenn démb la ci doon janoo ak taskatu xabaar yi ngir xamle ko journal lay fa nañu diggante Alioune Ndoye ak Soham Wardini defante ba tàmbali na ngir xëccoo marché Sandaga bu ñu deful ndànk yoon dina ci amu yoon enquête ne kay nañu moom kay leneen la ñuy waxati waaye xeex bi moom tàmbali na ci diggante maire bu Dakar Plateau ak maire de la ville de Dakar maire Ndakaaru bu doon jigéen la ñu ne ko bari ay jamaale la Walf Quotidien xëy ñu baaxee juróom-ñaari nit yi mu gis ne ñooy favori ngir jiite maire bu Ndakaaru ñan ak ñan la yéenekaay bi nañu Pape Diop mi ko fi jiite woon ay jamono Barthélémy Dias mi yëglu Soham Wardini ma fa nekk jamono ji Abbas Fall mi ñu bari jàpp ne moo nar a doon mbëru parti Pastef Abdoulaye Diouf Sarr ak kii di Amadou Ba moom Amadou Ba l'Observateur xëyee na ko li ko président Macky Sall tànn bu yàggul ànd ak moom ngir dem jaale ji ci këri diine yi mu di ca Ceneba ak ca Cambérène ànd boobeek àndaat boobee l'Observateur xëy na di càmbar ana lu mu mën a jur ci wàllu politique journaliste bi analyste politique bi di Momar Diong ne waa l'Observateur kii di Macky Sall leer na ko ne mënut a gañe mairie bu Ndakaaru te àndul ak Amadou Ba beneenub kàngam bu joxe xalaatam ci mbir mi moo di Ibrahima Bakhoum nee na ci l'Observateur li ñu gis bu dee ay retrouvailles la ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba kon kii di Abdoulaye Diouf Sarr na jug ci ëllëgu politique am politique ba tey ak Sud Quotidien mi xëy bind ne coow li am ci joxem certificat résidence yi tax na ba ñoo ngi jëm ci contentieux électoral yu leer nañ cirque noir di série saay-saay bi ñu doon gis bande annonce bi ci internet bi ba mu yëngal jamono l'Observateur nee nañu ñi def série boobee teg nañu leen loxo ubbil yéenekaay bi division spéciale cybersécurité ñoo leen jàpp la ñu wax ca kanamu enquête kat yi bañ leen di auditionné moo di acteurs yi ak producteurs yi ak scénariste ba lu ci bari mi ngi ci biir l'Observateur ki bind scénario bi di scénariste bi nee na li leen ci dugal liñ ci jublu woon moo di dañoo bëggoon a am ay vues ngir amee ca xaalis bu ñu mën a financer série bi xale bu jigéen bi ñu gis ci série bi mu def yaramu neen ñu naan ko c'est H Mendy l'Observateur nee nañu ba ñu koy auditionné jooy na fa jooy yu rëy